يا أئمة الشيخ اغدري لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالظفر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam di leen ndokkeel ci bisu aljuma bi ndokkeel leen ci xadara bi yëpp masha allah. mu mel ni Seydi Gassama moo waroon def dars waaye dafa am ngànt kon ñu profité continuer waale ci diwaan bi nga xam ne ci lañ nekkoon muy Tayyibul Anfas. tey ñu war a jël 3e xasida bi yaakaar naa mooy tolloog naa la tijaani ay xasida la yoo xam ne yëpp bàyyi ci Seexu Tijaan la ciy tagg di ci wax ay ngëneelam ak i maqaamam. xasida bi mooy naala tijaani abul abbaasi ayaati xat faasa minha xutubun bil karamati. taayiye la moo xam ne ci baaru basit la nga xam ne daanaka mottalik beneen xasida bala rek muy ma baada ruslin. mu ne naa la am na at tijaani Seexu Tijaan abul abbaasi ki nga xam ne mooy abul abbas at tijaani maanaam dañ koy askane ci famille tijaana bi mu bokk moo tax ñu naan at tijaani. abul abbas nag dañuy wax ne képp koo xam ne tudd na ahmad rek mën nañ koo dàkkante abul abbas ci arab waaye Seexu Tijaan moom abul abbasam gi dafa am ñaari maanaam abbas ma ngi firee ko ci abbasa ji firi ñëkk na maanaam ki nga xam ne dafa am ay jafe-jafe ak tiisaange ba boo ko xoolee ci kanamam nga koy xam. yowmal xiyaam ñi nekk ci ay jafe-jafe Seexu Tijaan bokk na ci ñi nga xam ne ñoo leen di ram. waaye abbas tamit ci arab daan nañ koy wax koo xam ne jàmbaar la ku jàmbaar ci xare ba nga xam ne bu ñëpp dawee moom rekk moo fay des dañ koy tuddee abbas tamit ki nga xam ne mooy gaynde gu mag ci xare. kon Seexu Tijaan tamit mooy abbas ci waliyu yi moo tax ñu koy dàkkante abul abbas. mu ne Seexu Tijaan am na ay ayaat maanaam ay kéemtaan ay karaama. xam nga aaya moom yonent moo koy faral di am waaye dafa jagleel fii Seexu Tijaan ne ko am na ay ayaat ci ayaatam yi nag ci la xutbu yi amee ay karaamaat loolu la Baay wax. Seexu Tijaan dafa am ay ayaatam yooyu ci la xutbu yi amee ay karaamaat. mooy boo demee ca maani abul abbas Baay dafay wax ne dégg nga la amri yaxaasa sayxu xaynu wilaayatin te fajjara min bahri nubuwati safiya. Baay ne na géej ñaa ko ci sama dund gi. Seexu Tijaan jëmmi wilaaya la boo xam ne dafa ballee ci géejug nubuwa. kon dafa ballee ci géejug nubuwa maanaam naan ci nubuwatu ba mandi waaye nag nekk di waliyu boo xam ne bu sellaak wilaaya la. maanaam yonent sax maanaam ak yonentaam munta nekk yonent dara dafa jaar ci wilaaya. maanaam Seexu Tijaan kon mooy jëmmi xilaafatu. li tax mooy jëmmi xilaafa parce que nubuwa leer la. leer nag bu nekkee leer kawlu bi dafay raaf dara du mën a am waaye li nga xam ne mooy mën a feeñ nekk mën a am loolu mooy loolu mooy wilaaya. dégg kon aayaat yi mooy boo demee ci maqaama nubuwa fa nga xam ne kawnu bi yëpp dafay raaf
foofu ay aayaat lañ waaye fi nga li nga xam ne mooy dajalee nekk mën a am lu nekk nga mën koo ràññi ci la ñuy ñëwee nag ci karaamaat yi moo tax Seexu Tijaan ci aayaatam yi ca maqaama nubuwa foofu buñ fa buñ ci la xutbu yu amee karaamaat yi nga karaamaat yi dégg nga mu ne xat faasa texee na am na min haa ci aayaat yooyu xutubun ay xutbu bil karaamaati ci ay karaama li haa isal faxru isjaat bi sayidina xutbil xutubi faridan fil maqaamaati mu ne li haa isha neel na xaayisa mooy yaayu Seexu Tijaan la ci nam neel na ko alfaxru puugare kooku am na ndam isjaat bi mu amee bi sayidina ci suñ sang xutbil xutubi ki nga xam ne mooy xutbub xutbu yi faridan mbir moom muy aji wéet fil maqaamaati ca maqaama ya mu ne boo ibnul baaba al alawi sax dafay wax ne maanaam benn jigéen musta jur ku mel ni Seexu Tijaan gannaaw yonent yi ak saaba yi waaw gannaaw yonent yi ak saaba yi daal benn jigéen musul jur ku gën Seexu Tijaan moo tax bàyyi ne suñu yaay Aysa am na puugare ndax moom moo am Seexu Tijaan mi nga xam ne mooy xutbu bi nga xam ne moo wéet ci mboolem mi maqaamam xatmul wilaayati sultaanul wilaayati baa bun lil wilaayati miftaaxul wilaayaati Seexu Tijaan moomu xatmul wilaayati mooy xatmul wilaaya mooy ki nga xam ne moo kaste wilaaya lépp maanaam lépp loo xam ne waliyu dina ko am ci maqaama ak ci may ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seexu Tijaan am na ko ba am loo xam ne benn yonent musu ko benn waliyu musu koo am ñu di ko tuddee maqaama katmiya nga xam ne kenn musuta àgg foofu kon Seexu Tijaan moo xatmu wilaaya maanaam fi mu yegg ci wilaaya kenn musu faa yegg kon kooku mooy xatmul wilaayati moo kasti wilaaya tegtalu ne ginnaawam waliyu dootu am waaye fa mu toll ci wilaaya kenn dootu fa yegg te lay def nit waliyu tamit gannaaw bu mu ñëwee ba yonent bi jox ko tarixam ak garante yam ko garanteel kenn mënut a nekk wilaaya lu dul dangaa jaar ci yooyu la branche loolu mooy maanaa xatmul wilaaya sultaanul wilaayati Seexu Tijaan mooy sultaanul wilaaya sultaan dana firi buur waaye sultaan tamit dana firi kàttan waaw nag mu ko doo yàlla di waxee ci suuratu Rahmaan mu wax la yaa maxsaral jinni wal insi in istaxtum an tanfusoo min aqtaari samaawaati fanfusoo laa tanfusoona illa bi sultaan waaw nit ak jinne mënu leen a dem ci goxi asamaan découvrir xam-xam ya fa nekk ak la fa nekk ci ay njëriñ lu dul ci xam-xam ngeen mën a defee loolu technologie kon Seexu Tijaan mooy sultaanul wilaaya maanaam kàttanul wilaaya dooley tëbb ba mën a yóbbu nit ki ci yenn maqaamay wilaaya loolu ci jëmmi Seexu Tijaan la nekk loolu nag nit ki mu ngi koy amee ci mahabbatu Seexu Tijaan yi ndax bëgg Seexu Tijaan moo gën mboolem lu taalibe di am hubbuhu fathu muridin xayru maa yajnihi jaani la Baay wax bëgg Seexu Tijaan mooy fatul akbar boo duggee ci yoonu sufiyanke li gën ci lañ cay am mooy nga bëgg sëriñ bi moo tax Seydina Aliyun Harazim daan na ko wax ne alayka bil mahabba wala tajsib habba maa ngi lay dénk mbëggeel bu la neexee sax bul xëcc benn per la nga mën a am ci mbëggeel mënoo koo amee ci toog di sikkar te fekk mbëggeel nekkul ci yow kon xuwatul madad bi ma ngi nekk ci mahabba bi moo tax Seexu Tijaan mooy sultaanul wilaaya wala yi yëpp mooy seen buur waaye doolee wilaaya tamit ci moom la nekk baabun lil wilaayati moom tam mooy buntab wilaaya miftaaxul wilaayati waaye mooy caabi ja tamit kon jox na la kele yëpp waaw kon Baay jox na la kele yëpp ne la Seexu Tijaan mooy baab mooy bunt bi mooy caabi ji mooy sultaan bi mooy xatmu bi kon ci moom rek nga mën a jaar waaw lenn lu nekk rek ak
lu muy jariñ mbaay ne li saaka ximtu xaraaman min mawaddatihi taxtaadu nii safaratun kulla awqaati bàyyi ne na li saaka ngir loolu ximtu maanaam gëlëm naa xaraaman ngir cofeel ngir min mawaddatihi ci mbëggeelam ci mbëggeel ak Seexu Tijaan bàyyi ne taxtaadu nii dana ma baaxoo maanaam dana ma gaar safaratun ay jooy kulla awqaati bépp a waxtu maanaam jooy ba sa baat bi di génn nga naan ñi loolu mooy safara ikkat la ko olof di wax safaratun kulla awqaati bépp a waxtu axsamtu bi tuuri ann sayqa yumilu nii man dakkaan hunaynun kal xubaaraati la miinoon ay fii dafa bind axsamtu bi tuuri ann sayqa amala ni maa dukka tóorun bihi waxtal munaajaati waaw nusxa yi dañuy wute yenn saay waaye mu ne géej naa ci bàyyi ne na axsamtu géej naa bi tóori ci tóoru Siina mi nga xam ne fa la yàlla doon déewaale ak Muusa ne ana Cheikh naka Seexu Tijaan xamale ni yenn ma maa dukka tóorun loo xam ne dafay mokkal tóoru Siina ma yenn ma ana Cheikh xamale ni yenn ma maa mbóot mi nga xam ne dukka mokkaloon na tóoru Siina dukka bii tóoru Siina mbóot miñ mokkalee woon tóoru Siina waxtal munaajaati ba mu yàlla di déeyale ak Muusa mbóot mi mokkaloon tóoru Siina ba yàlla wax ne tóoru Siina dafa mokk tasaaroo bàyyi ne na mbóot mooma Seexu Tijaan yenn na ma ko waaw moo tax muy mokkal xol yi ñuy am fatu waaw ndeysaan beneen nusxa ba mu dafa wax ana sayq yuxmilu nii Seexu Tijaan yenn na ma man dakk xan fu Xunaynu loo xam ne buñ ko yenoon doju Xunaynu sax dana mokk Xunaynu benn doj la bu nekk ci wetu Màkka bu xam ne xare sax amoon na fa xare bu ñuy wax xare Xunayna moom itam xeer bu màgg la man dakk xan Xunaynu kal xubaaraati loo xam ne buñ ko yeneen Xunaynu dafay tasaaroo nekk poussière waaw ba tey ci mbëggeel rekk lay wax xalifatullaahi ramsul kawni ruuxu jamihil xalqi wax wala aslun lil wujudaati mu ne xalifatullaahi Seexu Tijaan mooy xalifa bi yàlla ramsul kawni mooy junjuk mbindeef yi maxmaara aytal kawna ayta sayq boo xoolee kawnu bi rek gis Seexu Tijaan ndax moom lay junj ruuxu jamihil xalqi Seexu Tijaan mooy ruuxu mboolem mbindeef yi wax wa moom la aslun mooy cosaan lil wujudaati neel nekk gi maanaam mooy cosaanul nekk gi wax boo ne laa ilaha illallah rek adduna bi yépp dafay raaf boo ne muhammadu rasulullah nag mu tax mu barriqul barqi murhidur ruhudi wa mumtirul musoni wa min qaasul bariyaati moom dafa di mu barriqul barqi mirhadur ruhudi mimtarul musoni wa min qaasul bariyaati benn la mu barriqul barqi mbóot mi tax melax yi di melax te bugg Seexu Tijaan la mirhaadu ruhóodi li tax dënnu yi di dënnu te bugg Seexu Tijaan la moom taarul usooni musooni liy tawloo niir yi sax loolu Seexu Tijaan la kon wa min xaasul bariyati mooy xettali mbindéef xettalu mbindéef yi mooy Seexu Tijaan mu barriqul barqi murhidu ruhóodi mimtaarul musooni wa min xaasul bariyaati li aju ci jëmma yeeg ci xol yeeg ci ruuxu yeeg ci xel yépp ay tëbbay Seexu Tijaan maqaama yi ak maraati bi dafa am yoo xam ne ci ruuxu rek moo ko tax a jóg defar ruuxu képp am yoo xam ne defar xol képp am yoo xam ne defar xel am yoo xam ne defar nafsu moo ko tax a jóg ku ruuxam defaru xalbam defaru xaxloom defaru nafsoom defaru kooku may sëriñ bu yooyu yëpp matagul rek nag taalibe nga war a doon tamit
ndax bàyyi moo ne as-sayxu man faraqa bi nafsi mooy ki pare ci bakkanam bakkan bi nag balaa nga cee pare dangay pare ci ñett yi ci des ba pare doogu ñun ci bakkan parce que mooy maqaamu bi mujj bu bakkan bi setee nag lépp doo ko set te bakkan nag set yomb ko moo tax ñu bari ay sëriñ lañ waaye nag nekkuñ sayxul kaamil waaw alkaamilu man faraqa bi nafsi tilkal makaarimu laa qaxbaana min labanin tilkal wiraasatu min axalal aromaati bàyyi nee na tilkal makaarimu yooyu la teraanga yi nga xam ne yàlla jagleel na ko Seexu Tijaan laa qaxbaana min labanin duut ay ndabi soow maanaam duut lu neex rek luñ mën a lekk comme lekk yu ñuy joxe nii rek mu nekk lu facile tilkal wiraasatu loolu ak ndonn la min axalal aromaat ci gën caa kowee cosaan loolu ndonn la boo xam ne bu ko doonee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ba mu koy am boobu moom rekk fa nekk min axalal aromaat gën caa kowee cosaan la wax bi yonent bi ne kuntu nabiyan foofu la Seexu Tijaan waxee kuntu wilaaya waliyan kon loolu wiraasa la min axalal aromaati asabnu fatimatin farhu nubuwati xaasa ahmadul xatmi muxtin lil maqaamaati nee na xaasa Seexu Tijaan moomu may wax ibnu fatimatin surtout fatimatu bintu rasulullah kon farhu nubuwati moom surtout yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam xaasa ahmadul xatmi kooku mooy ahmad alxatmu ki nga xam ne mooy daj dëpp ak wilaaya muxtin lil maqaamaati ki nga xam ne mooy joxe maqaama yi asal lasi minhu arjo kulla awinatin naylal futuuxi wa tashiilal maramaati asa Seexu Tijaan moomu allasi mooy ka nga xam ne minhu ci moom arjo lay yaakaare kulla awinatin bépp jamono naylal futuuxaati am ak ay fatu wa tashiilal maramaati ak yombuk ay càkkutéef bépp ouverture ci Seexu Tijaan laa koy yaakaare lépp lu yombal ay mbir tamit ci Seexu Tijaan laa koy yaakaare waaw naylal futuuxaati la wax nag fatu parce que fatu ay xaaj la waaw fatul saqiir fatul asqar fatul saqiir fatul kabir ak fatul akbar yooyu yépp ay fas dafa am fatu bu gën a ndaw ak fatu bu ndaw fatu bu mag ak fatu bu gën a mag waaw fatul asqar mooy fatu bi gën a ndaw mooy ubbeekuy comme ci wërsëg maanaam dégg nit koo xam ne dafa am wërsëg ñu ne nit ki dafa am fatu ba tax sax am na ci secret yi ñu lay jox ne yii kat boo ko jëfandikoo dana la may fatu boo ko sangooyee nga boolee koog basbasoor nga boolee koog timin nga boolee koog nangam bind aaye nangam dana la may fatu loolu fatul asqar la fatu waaye ci fatu la fatu yëpp nag ci Seexu Tijaan lay bàyyi ko même fatu yu wërsëg yi ci Seexu Tijaan lay bàyyi ko ndax wax na ko ci kaw sax nee na mubarixul barq miraadu ruhóodi wa mimtaarul musooni wa min xaasul bariyati mboolem xeetu fatu yëpp ci tëbb ak Seexu Tijaan lay bàyyi ko parce que xuwatul madat si moom la nekk maanaam amul dara luy ñëw ci mbindeef yi lu dul ci Seexu Tijaan lay jaar parce que bu yonent bu ko yàlla joxee da Seexu Tijaan wax na ko bu yàlla séddalee dafay jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yonent bi dafay jox yeneen yonent yi ci des yeneen yonent yi moom la ñuy jox moom moo koy séddale ci kaw am na sax maqaama boo xam ne sax du jaar ci yeneen yonent yi waaye dafay jaar ci Seexu Tijaan direct foofu mooy maqaama kat mi foofu amul intermédiaire direct ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax am fatu ci alal am fatu ci am ay kër am ay oto am nangam nga wut kay yàlla dimbalee la mu yomb nga am ci ouverture yooyu yëpp fatu la waaye fatu boobu fatul asqar la am na fatu saqiir fatu bu ndaw fatu bu ndaw mooy nit ki maanaam fatu xam-xam mooy fatu xam-xam nit ki am xam-xam moo xam-xam alquran xam hadis wala xam-xam bépp xeetu xam-xam ci àdduna rek parce que xam-xam yépp dafay jariñ xam-xam boobu nag
loolu mooy boo nit ki am fatu ci xam-xam loolu mooy fatu saxiir fatu bu ndaw ba tey loolu tëbbug la ci tëbbug Seexu Tijaan ndax yooyu yëpp ci xel lay jaar xel nag maqaama jabaroot la jabaroot moom xam nañ kan moo ko moom fatul akbar fatul kabir moo ci des ak fatul akbar fatul kabir fatu bu mag mooy nit ki xam yàlla maanaam soobu tarbiya xam fatu yegg ci yàlla ba nga xam ne léegi moom gisatul nekk ak kawnu bi waaye jëmmi yàlla ji lay gis ku am fatu ci yàlla loolu mooy fatul kabir mooy fatul kabir des na nag ca ngay continuer di dox nag parce que bàyyi nee na la buñ la am na foo xam ne boo fa tolloo buñ la jas bu waatu yoonu ñaareel nga dellu saatu yonent bi sax dafa lay réer foofu nag bu boobaa dootoo jëriñ kon dangaa war a dem ba yegg ci fatul akbar ñi ci yegg mooy ñi nga xam ne dem nañ bay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxarat laa mën a am laa naw ma loolu mooy fatul akbar foofu nag bu fa wàlli yu yeggee moom dootu yàqule mën a gis yonent bi ndax loolu mooy garanti moo tax bàyyi nee na ci moom laa ci Seexu Tijaan laa yaakaare nay leen futuwaati rajaaw nag hindal kabir laysa bi rajaayi walakin yaqina maanaam yaakaar ci ku mag bu ne yaakaar naa loolu du yaakaar loolu wóolu la maanaam wóor na ma ne wóor na ma ne danaa am loolu lay firi waaye ci teggin moo tax ñuy waxee noonu arju kulla awinati naylal futuhi wa tashilal maramati ne aska salaatin wa taslimin ala sanadi wal ali wa sahbi suhbin lil xaliqaati léegi nag ma ngi tëj muy tax muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aska salaatin gën caa selli julli wa taslimin ak i noyoo ala sanadi yana nekk ci sama wéeruwaay bi wal ali ak ñooñam wa sahbi ak i saabaam saaba yi nga xam ne suhbin ñooy ay jum ay bidéew yuy leeral lil xaliqaati ñal mbindeef yonent bi moo leen ko tuddee woon moo ne woon ashaabi kën nujoom bi ay imiq tadaytum sama saaba yi ñu ngi leer ba mel ni ay bidiw ku ngeen roy ci ñoom rek roy ngeen jub asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah